impôt mu filmer ko xotti ko yónneewaat ko ministre bi làkk ko ay pulaar fayul yónneewaat ko ministre bi wallahi lazim xam naa li ko may toog nañu réunion mu waxaat ko ñëpp dégg xam nga ki may wax alors tey ñun buñ ñu yónnee redressement nee nañu Sen TV da ngay fay 1,5 milliard boo ñu fayul ñu tëj la waaye kooku kuy waxtaan ak Macky Sall danañ ko yónnee 1,5 milliard kuy gisee ak Macky Sall ku bëgg nekk ak Macky Sall danañ ko yónnee loolu gis nga il faut ñu bàyyi wax ju bon nee naa la Macky Sall jiiñ nañ ko kuy gisee ak Ablaye Wade ba mu jël réew mi waaye liñ may jiiñ yàlla na yàlla jaar fa mu jaaroon nee naa la man benn objectif laa am lii quitus fiscal la lii ban date la lii du des médias kañ la 9 septembre mu ngi ci suuf 9 septembre lii du quitus fiscal Sen TV ça veut dire que tu es en règle avec toutes les institutions fiscales et sociales lii kañ la du Sen TV le 6 juillet kii kan la du Zik FM 6 juillet demal seet ñetti groupe de presse yu la ko mën a génn yow ci lii nga nekk ci li ñuy liggéey nga nekk xam nga ni mu jafee yow xam nga ne bu ñu jàkkaarloo ak télé naan ko génneel 1 milliard da nga ñuy fay 1 milliard impôt moo tax bi nga koy liir yaa ngi ree parce que yow xam nga jafe-jafe yi nga nekk xam nga situation yi ngay daj yow pour fay say salaire kon bu ñuy taxaw naan ay Bougane am na ay problème dem na gisi Macky Sall nee naa la loolu ñi koy wax mooy ñi Bougane nekk menace pour seen leader ñi Bougane nekk menace pour seen leader ñoo am intérêt taxaw di wax naan Bougane diaboliser ko mais amul kenn ci ñoom ku la mën a jox benn fait buy wane ne Bougane dafa jege Macky Sall wala dafa def pas bu jëm ci loolu parce que nee naa la man nit ku entier la man du ma triche je ne triche pas suma objectif tey mooy xool nu mu mun a def ba kii di Macky Sall ak ñi mu àndal ma jëlee leen fi. Cheikh Yérim dafa toog fii semaine passée mu ne ñii wax ne Bougane dafa ànd ak Macky Sall yëguñu problème yu Bougane nekk foofu rek la mën a yem lan nga ci mën a teg. mais problème yi muy wax mooy problème yi ñuy teg sumay entreprise xamuñu ne entreprise yooyu ay sénégalais ñoo fa nekk di fa liggéey la nga cay def defuloo ko Bougane. barki Xaadimul Moustapha 2003 laa commencé lancer suma business su bopp xam nga kañ laa commencé am carte carburant ci sama société novembre 2003 laa lancé suma société carte carburant maa ngi ko am novembre 2020 parce que la directrice générale daf ma woo foo nekk ma ne ko damay may ma fay pompiste bi mu ne ma yow président amuloo carte carburant ma ne ko joxu leen ma carte carburant c'est juste pour te dire état d'esprit bi nekk ci man entreprise yooyu ñu asphyxié. mais jafe-jafe yooyu est-ce que mën nga ci wax. entreprise yooyu ñu asphyxié mais defuñu ma ko man ay sénégalais lañ ko def tey man su ma féete woon ak Macky Sall mais suma entreprise benn du nekk ci benn jafe-jafe. waaye yow mii xam nga ne may mun a su ma àndoon ak Macky Sall du ma jot redressement waaye yow yaa ko gën a xam et puis dama la ciy wax lenn sax ci redressement bi ki ma yónnee redressement bi ci boppam inspecteur bi ma yónnee redressement bi inspecteur bi il s'appelle Pape Thiam dafa jiite mouvement de soutien Macky Sall Diourbel. Ah bon? Mais c'est une info que je te donne. Son objectif c'est de faire plaisir au roi pour ñu ne wuy moom moo rëq ndigam wala moom moo dal ci kawam. Alors il faut qu'on arrête d'instrumentaliser l'administration sénégalaise. Maïmouna, je me bats pour ça. Je me bats pour ça. Je me bats pour ta fille, je me bats pour tes enfants. Je me bats pour que demain kenn dootul sañ def loolu. Je me bats pour que yow sa entreprise bii nga teg nga xam ne da nga ci sonn def ci ay nuits blanches benn inspecteur des impôts du jóg di indi
ay ñol-ñol ci sa liggéey parce que tout simplement wax nga lu ko neexul wala féete nga fu ko neexul. Président de la République warta seetaan loolu, il doit combattre ça. Malheureusement aujourd'hui on utilise l'administration pour mettre des opposants dans des difficultés. Donc su ma toogee fii nga naan ma ay. donc da ngay dédouaner Macky Sall. du Macky Sall c'est l'administration. mais non ñoom ñëpp la parce que moom la ñu fal mais cet inspecteur des impôts bi may yónnee ay redressement di ma attaqué dama koy wax ne ko man du man ak moom la Ablaye Wade waxoon rek laa koy delloo bu la gone tooñee da nga koy jéggi duma baayam pour wan ko ne ko doo moroomam suma objectif mooy tey jii faire en sorte que le Benno Bokk Yaakaar que Macky Sall et ses sbires ñu jëlee leen fi qu'on ait un Sénégal géré par des Sénégalais yu bëgg seen réew. Ce pays a besoin de ses dignes fils. Ce pays a besoin d'hommes et de femmes de valeur. li nga bañ yow lu ci bari man xam naa ko. xam nga. est-ce que ñëpp ñoo mën a bañ loolu. ça dépend. est-ce que ñëpp ñoo ko mën a bañ déedéet mais war nañu toll ci réew moo xam ne kenn ku nekk am nga sañ-sañ man tey suma doom wala suma jabar mën naa bañ a bokk ak man xalaat mais c'est ça aussi la démocratie. xam nga booy aborder un peu ton vécu d'entrepreneur da nga may xaw a amadoué tuuti sax parce que xam nga je sais ce que c'est mais Bougane Cheikh Yérim aussi wax na wax bu am solo. kan ci Cheikh Yérim mu ne da nga teel a plombé say laaf en t'engageant dans la politique te il n'a pas tout à fait tort est-ce que ni suñu réew yi bindoo nga xam ne l'État assure 70% de la commande publique nañu waxante dëgg ni réew bi bindoo nga xam ne boo ñëwee war a implanté wu nekk une société privée même l'État a la possibilité même wañ sa loxo l'État nos États politiques du ñu nangu enrichir seeni opposants est-ce que c'est compatible yow nga créer groupe de presse mu nekk ci lancé yeggagul ci maturité mais implanté wu na comme il faut dans ce pays-là nga amoon ay ambition am na moment boo xam ne tu étais très riche amoon nga xaalis trop car macha allah waaw non am na moment boo xam ne moom ça coulé à flot maa ngi sant yàlla mais bi la gars yi attaqué jafe-jafe yi yenn yi am est-ce que Cheikh Yérim n'a pas raison en disant que da nga waroon toog ba atteindre par exemple place bi Berlusconi amoon fu mel ni en Italie il a été pendant plus d'une vingtaine d'années président du Conseil italien contrôler l'espace politico-médiatique nga doog a nourrir sa ambition politique. Maïmouna li ma gëm mooy lu ndaw mën kenn du ko sant mag. am naa 44 ans kenn mësumaa jàppale kenn mësumaa jox xaalis ne ma teel kenn mësumaa teg loxo ci liggéey bi may def on est d'accord tey yàlla def na ñi nekk ci opposition bi yàlla def na maa ci gën a ndaw yàlla def na man dong maa ci nekk ci le privé xëy na ak suma grand Girassi ma koy masawu d'ailleurs ci li ko dal. mais Girassi du suicidé wu comme yow de. Girassi c'est quelqu'un que je respecte il est constant mënoon na dem fekki mburu meeg soow mi. mais il a un discours diplomate. dama ne mënoon na dem fekki mburu meeg soow mi. mënoon na ko àdduna nag ku nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis Cheikh Yérim nit la ku may déglu ku may bàyyi xel ci ay conseils am mais lii nga xam ne ci laa sóobu suma njaboot ci boppam mësuñu ci d'accord suma doom bu jigéen mësu ci d'accord sumay soxna kenn d'accord ci ba ci suma yaay mais dama ne objectif bi ma am bi may dugg ci lii xam naa li ma ci mun a fekk et justement loolu moo tax ñun ñëpp ñu war a xeex
parce que tey nga bëgg par force tey nga nangu par force loolu ku nekk ci ñun daf ko war a xeex et loolu la ñuy xeex ci loolu laa nekk xam nga wuy na wonoon na toog ba yëf bi gën a nangam sàngam xam nga loolu aussi c'est très subjectif yéeneem la wax rek parce que loolu la ma yéene woon xëy na yéene woon na ma ne yëf bi mënoon na gaaw mais ñun murit dañ lay wax ne la bu yombee sax da ngaa war a tiit warta yomb. mais lan mooy effet jafe-jafe yi nga xam ne am nga ko. mais xam nga jafe-jafe yi c'est un état wax nga ko léegi danañu def lépp pour indil la ay jafe-jafe ci say këru liggéeyukaay man suma këru liggéeyukaay yépp mais je te dis encore une fois lu ma préparé woon la kilifa gu mag ci ñoom dafa jàkkaarloog man ne ma yaakaaroon na ne heure bii say laaf ruus na ma ne ko booba da ngeen xamul ne parenteeru yàlla tëjuwut parce que man gëw ma ne sànq da nga doon wax waxu commande publique moi je suis dans le privé man liggéeyuma ak nguuru Sénégal liggéeyuma ak état wu Sénégal su may marché du état wu Sénégal ñoo ma koy jox liggéey bi may liggéey du état wu Sénégal ñu ma koy jox waaye ñoom am na ay bunt yu ñu mën a jaar pour tëj ay bunt mais justement loolu moo normalul parce que àndul ak ñoom parce que sañu loo wax mais tey homme d'affaires yi nekk ci réew mi sañu ñoo wax mais du jeex homme d'affaires yi nekk ci réew mi di dund musiba sañu ñoo wax mais parce que ñoom jàpp nañu ne état lépp ci moom la aaju tey gisoo leen sax ñuy booloo di waxtaan pour fexe seet nu ñu def ba dugal seen loxo ci ni ñu yore réew mi alors que ni ñu yore réew mi mais ku nekk la war tey jafe-jafe yi Sénégal di dund mais ku nekk ci mais pourquoi nanguwuloo nommer citer nommément les difficultés c'est-à-dire nga wax nit ñi ñaata nga perte 2018 ak léegi. pour man xaaral ma dama lay jox rek benn exemple bu gàtt tey lii lan la notification d'absence de redressement. Pour BOS SA kañ lañ ma defal notification d'absence de redressement. 4 janvier 2021. 4 janvier 2021 ñu ñëw gëstu ci sama entreprise ñëw ci société bi def seen gëstu ci lu ëpp 350 milliards yu jaar ci entreprise bi 350 milliards lu jaar ci entreprise bi ñu jox ma notification d'absence de redressement maanaam gisuñu lenn lu ñu lay toppee ñu ñëwaat ci même procédure bi ci Zik FM ñu Sen TV ñu joxaat leen même kayit yi jaarale lépp ci yoon comme ni mu defoon ñu ñëw dellu si jox la nee nañu dañ lay redresser pour 1 milliard 5 2 milliards 4 nangam sangam boole ci yeneen entreprise yi pourquoi parce que on veut t'éliminer pour ñoom Bougane il faut ñu éliminer ko waaw kooku ñu war a éliminer kooku mun naa nekk ak ñoom kooku ñu war a éliminer war naa dem ci ñoom kooku ñu war a éliminer mun na leen a tàllal loxo dama ne man dama am lu ma gëm li ma gëm mooy Macky Sall ak ñi mu àndal bu ma demoon bay dese sous-vêtement donc danaa ko def ci xeex bi parce que li ma gëm mooy ñoom ci seen bopp dañ fi war a jóge